Ziguinchor maanaam loolu ndax am na wala amul waaye man discours ba mu jeex moo ma intéressé discours ba Sonko da cee wax lu bari loo xamante ni nit ki mënoon na cee jànge Sonko dem na ba ne Sénégal li am solo actuellement mooy nu booloo nekk benn loolu wax na ka ca Sonko dem na ba wax ne maanaam moom li mu dëkk Casamance am na ñoo xamante ni ci yeewu askan wi ñoo ko gën a dëkk Casamance ba si Cheikh Tidiane Dieye n'est-ce pas loolu wax na ko wax na ba ne moom nitu ñëpp la nitu Sénégal la nitu Afrique la léegi bi mu waxee loolu ñu seppi ca lenn mooy ne Macky Sall dafa bañ waa Casamance mais Macky Sall taxaw fi na fii ne bu fekkee bëgg ngeen nu mu ko xati woon Casamance bu bëgg ñu intégré waar leen ci Sénégal voté pour Benno Bokk Yaakaar waaw wax na ko et ces propos là wax na ko léegi propos yooyu lu baax la wala lu bon la muy notel deuxièmement en 2019 ne de ko bandum loolu la ñuy wax loolu lu muy tekki ne nit votel mbokkam wax ni Fouta titre foncier Macky Sall la aussi léegi loolu noonu laa wax noonu lu baax la wala du lu baax léegi xam nga du muy baat yu bon su fekkee ne loolu da ciy jublu ne nit mbokkam la war a voteel ñu ñëwaat encore ci Moustapha Cissé Lo yàlla na ko yàlla yëkkati lu mu doon wax Sonko rebelle la benn ñetteel ba ñu ñëw ci maître El Hadji Diouf bu waxee bala muy conclure bala muy tëj lu muy wax danaan lan rebelle yi ñoom ñoo voteel Ousmane Sonko muy kàddu yoo xamante ni journaliste yi su fekkoon ne honnête na xam nga damaa bëgg par chaque fois bu njekki-jekki rek dégg benn xale yuuxu di jooy bu mu xool la xale ba du yuuxu nan xool la ko yuuxu loolu dëgg la loolu ku honnête day retracé waat histoire bi waaye tamit ma am fu ma contré waa Yewwi Askan Wi mooy gis nga nit parfois dana indil xam nga waa CIA dañuy wax naan il ne faut jamais maanaam il faut toujours nier et faire des contre-attaques maanaam nee na loolu stratégie ci politique wala de guerre la il faut nier et faire des contre-attaques d'accord léegi man Yewwi Askan Wi fi ma leen contré mooy ñoom fi ma d'accord ak ñoom mooy loolu bi mu xewee am attaque bi mu amee dañoo war a dem jëli baat yi mel noonu yëpp indi ko woon population présente ko ndax te lii nii lenn kase moo ko waral sëñ Mbacke Sonko mi wax ji dañuy bàyyi wax ji ñu jël Sonko ci boppam moom Ousmane Sonko ñu jël ko gis nga Ousmane Sonko day déranger day déranger xam nga ñan lay déranger Ousmane Sonko Ousmane Sonko ñii lay déranger Ousmane Sonko day déranger ñi nga xamante ni ay parasite lañ xam nga li parasite mooy ñi nga xamante ni ci ñaq ñeneen ñi la ñuy 1960 ba léegi ñoo ne ci régime bi waaw ay fo ñooñu lay déranger ñoom régime bu dikk ñu ànd ak yow amuñu kàttanu liggéey amuñu courage yu jug dem liggéeyi ñooñu Ousmane Sonko di leen di déranger ndax dafa dëggu des pseudo wala nga ne des soi-disant intellectuel nga xamante ni honnêteté ba war dëggantaan jaay amuñu ci ñoom amuñu courage ndax yow bi ngay jàng Pape Sayer bi muy jàng kenn bi muy jàng ñun dañu doon jàngal littérature en général naan yaan am na des engagés am na ñoo xam dañoo engagé wu ñuy rêvé nekk ñu engagé ñu xool ci classe politique bi gisuñu fa kenn ku engagé ñu xëy suba rek gis benn personne boo xam ne dafa engagé wu pour défendre l'Afrique pour défendre le Sénégal léegi kooku noonu jeunes yi nga xam ne dañ doon am lu ñuy rêvé yi dem ci moom courage bi nga xamante ni politiciens yi amuñu ko di wax amuñu courage wax loolu ndax parfois dañ naan la dan am na benn sax journaliste bu dëkk Louga bii bu ko waxoon ne ko yow ndax yow ab ibaadu nga wala nangam Cheikh Yérim Seck ba ñu ne tudd turam ne ko dañ la gis nga yar sikkim dañ la gis nga am ñaari soxna mais loolu say soxna di muuru loolu borom xel mën na koo posé nit bi mu ko posé ma tiit ne waa ji tey laal nañ ko ma dégg mu répondre ma tëb ba ma tëbee tëb oustaz Alioune Sall tëbaale moom tam ndax moom nee na keroog ba waaye tontoo la xolam sedd ndax loolu mu ko posé mooy melokaanu jullit dëgg jullit day bàyyi sukki na parfois complexe yi dañ koy wat mu deñ du dëgg complexe yi am nan luy mën a yore ñaari soxna mais xott nit ku ñuul jukko tubaab nekk ci ñoom ba benn soxna si la ni yam du dëgg moom mu dikk ne sénégalais nii la mel war a mel noonu gis nga ñooñu ñëpp nag Ousmane Sonko da leen di déranger aussi ñi nga xam si ni duñ fay impôt ni exonéré entreprise yu mag yi nga xam si ni duñu ànd ak état ñu exonéré leen aussi te moom inspecteur des impôts bu ñëwee redressement fiscal yi nga xam si ñu ngi koy xalaat ak yu mel noonu yëpp aussi ay problème la léegi loolu lépp nag ku mel noonu su nee daa day jóg di dem am dayo
faw ñu am lu mu koy jéem a damme ay tànkam damm tànk yooyu nag nam la leer na ne foofu lay tëje ci lañ nekk ba léegi damm tànk yooyu du ma sa ñàkk tànk mi ngi fi waa ji bi moo su ma waxee Pape Sayer sama sëriñ su ma waxee mu ne ma loo wax tudd Kéba Mbaye c'est parce que sujet bu may développé dama ko ci gis loolu daloon ko dafa yëkkati benn discours bu am solo liir nga ko liir naa ko keneen liir na ko wax lu am solo journalistes yi dem tirer ci 2 choses pour yàqal ko digganteem ak Abdou Diouf les Sénégalais sont fatigués te discours ba nam amee solo kon xam nga sepp yàgg na ci Sénégal nga gis ne ku mas a jug am dayo rek boo waxee rek am na lu ñuy sepp ci sa wax pour jéem la koo gàllankoor daane la moo tax may la c'est de bonne guerre léegi ñoom nañuy wax suñu waxee rek dana am koo xamante ni xamul woon Sonko dana ne xaaral ma dem gëstu ju waa ji su gëstoo waa ji rek bëgg ko dama lay nettali lu ndaw rek mu tëjoo foofu lu reetaan la lu xoromu la nag dafa am waajoo xam ne dafa contre Ousmane Sonko seen kër ñëpp contre Ousmane Sonko mu dégg ñaar Ousmane Sonko Ousmane Sonko mu ne waaye léegi man ba may dégg ñu wax waaja ba léegi naa déglu ay waxam teg discours Ousmane Sonko di déglu nee na muy déglu di déglu avant discours bu di jeex mu ne waaye man bëgg naa waaji di waa ji gëm naa li muy wax de xaaral comme moom léegi wax na ba convaincre na ma te man dama koo bañoon te bañ gi dañagul te convaincre na ma suñu waa kër du leen convaincre ko bëgg déglu mu ne bu leen ko déglu lam ñu daaneex ku mu wax dana convaincre kon ma wax la ne